يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه اللهم لك الحمد على ما أعطيت وأوليت وأسطيت اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا توثر علينا أحد اللهم باسمك الكافي اكفنا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكي نوغي لين دي نيو di leen ziyaar di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ci bërëb bu màgg bi di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko mu defal ñu taysiir te defal leen ko loolu yomb na ko lool yàlla nañu ko defal bi barakati seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey jii bayaan bi ñu taxaw suñu mbokk mi ko waroon a def dafa dem ba léegi rek mu am ngant ba tax ñu am ndigal dellu si taxawee ko ngir yeggale li des ci waxtu wi bu ko defee waajoon na moom ab thème bu am solo bu mu war a na jàllale tey waaye sun boroom moo ki dogalam jaam ki bëgg-bëggam yal na yàlla di def dogal yépp di tombe ak bëgg-bëggi jaam yi loolu sun boroom mën na ko yomb na ko yàlla na koy def saa su nekk di ko defal bokk yépp bu ko defee ci jamono yi nu tollu ak ci waxtu yi nu tollu dellu ci sunu boroom subhanahu wa ta'ala dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seenum njàngale day baax lool dellu it roy ko moom sallallahu alayhi wa sallam ci ay taxawaayam ci zuruuf wala ci jamono yu mel nii ndax loolu rekk taxoon suñ boroom yabal ko ci nit ñi ngir mu ñëw jàngal nit ñi won nit ñi nu ñu war a dunde seen diine nu ñu war a dunde seen àdduna ba tax na mën nañoo jël ci moom darus wala bind bu leer boo xam ne jàngale na ko dund na ko moom sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ni moom jóge na Makka dem Madina gàddaay dem ba Madina mu def fa ab diir lu war a toll ci juróom benni at
namm lool Makka saxaaba yi mu àndaloon gàddaay ñoom it namm lool Makka yàlla mi dogal daldi dogal mu gént gis ni ma ngay dugg Makka moom ak saxaabaam yi mu xëy daldi nettali gént gi saxaaba yi ne leen dama gént nu dem Makka di umra watu jempu muy tekki ni kon umra nañu ba mat te ba ñuy dugg Makka ci dal lañ ko dugge ba nu fa nekkee ci dal lañ fa nekk amunu menn am tiit ci sunu biir nettali gént gi saxaaba yi diir bu gàtt mu daldi leen di yëgal ni leen acca leen waaj leen ñu dem Makka umra ji saxaaba yépp jortu ni kon géntam googee mu géntoon ndekete moo dëggu tey ñu ànd jëm Makka ma nga ànd ak junniy saxaaba ak ñeenti téeméer ci li gën a wér ba muy génn jiital na juróom-ñaar fukki gëléem ndax bu demee loj ko fa Makka muy hadiyu li ñuy def fa Makka ba mu génnee ba yegg Zul Xulayfa moom lañuy wax ab yaar ali léegi mu armal ànd ak ki saxaabaam ñu nga jëm Makka ba ñu demee ba diir bu gàtt dese leen luy tolloog buñ ko doon lim ñaar fukki kilomètre wala lu mel noonu fekk yebal na ay ndaw yu ko jiitu ji wala am na ndaw yu ko dikkal ne ko waa Makka génn nañu de ñoom ñépp génn nañu nee nañu doo fi dugg yamuñ ci loolu waaye nee nañu gaw nañu la boo bëggoon a delluwaat Madina sax doo dellu ndax ña nga fa sallallahu alayhi wa sallama wàcc foofee ca bërëb bu ñuy wax Xudaybiya moom ak saxaabaam daldi yabal Omar ibn al-Khattab ni ko demal yëglul ma fa Makka yëgal leen ni leen maa ngi ñëw Omar ni ko man xam nañ ma am na nu ma demee ñoom kon yabalal Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu mu yabal Usmaan Seydina Usmaan daldi dem ba mu demee Makka xëy dem ñu jàpp ni dana gont si waaye fanaan gont siwul ñëwul ci ëllëg si ñu jàpp ni dana xëy si Usmaan xëy siwul benn fan ñaari fan ñetti fan ba ñeenti fan ñu siiwal ci mbooloo mi ni Usmaan rey nañ ko fa Makka ha mbir mi soppiku nag ndawal yonent bi Seydina Usmaan ñu yabal ko Makka ñu rey ko fa déedéet loolu moom day daal di soppi taxawaay bi day daal di soppi yéene yi day daal di sotti xew-xew bi yonent bi daal di taxaw saxaaba yépp ñëw taxaw ñu jaayante ak moom saxaaba yi taxaw mu tàllal loxoom ku nekk teg ci loxoom ne ko duma daw dugg Makka rek waaye kenn du daw am na ñu ne jaayante dee lañ ko wax dañ ko ni du nu daw wala boog dañuy dee ñaari riwaaya ñu jaayante ak moom junni nit ak ñeenti téeméer ku ne teg sa loxo ku ne teg loxoom ci sa loxo dana toqi sa loxo dafa mujj loxo bi dafa toqi ba Omar ibnul Xattaab moo ko taawul ñuy jaayante ci loolu jaayante ba yegg waaye bi ma Makka yégée ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soppi na xalaatam nee na day ñëw dal ci suñu kaw ñoom it ñu soppi yonent bi waxoon na ko nusirtu bi ru'bi masirata shahr man fu ma jóge jëm ci xare
ña may xare su ma demee suñu boroom ba ma leen jubee lu toll ni weer yàlla dina dugal ci seen biir ak ragal, danañu ragal, danañu tiit. ñu yebal ñoom waa Makka ku ñuy wax Suhayl ibn Amr ni ko demal, boo demee nga waxtaan ak moom, déggoog moom, lu ngeen déggoo rek ànd nañ ci, noo la ko wax. Suhayl ñëw ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu daldi disoo waxtaan ba juboo ci ay kàddu yu dëgër. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Ali ibn Abi Talib, kaay nga bind ko, bind leen déggoo gi, li ngeen déggoo, liñ déggoo. ñu tàmbali bind, bañ demee jël kii lu ñu bind walla fa ñuy bind bismillahi rahmaani rahim. Suhayl ni ko dindil, rahmaani xamuñu ko, bu nu ko xamoon du nu taxaw fii. lu ñuy bind, bindal bismika allahumma. ñu dindi, yonent bi ni Ali dindil, mu dindi, mu bind bismika allahumma. daal di bind Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah.
bi mu ko binduloo moom sallallahu alayhi wa sallam Ali mu bind bismillahi rahmani rahim Suhayl ne ko dindil xamunu rahman bindal bismika allahumma ñu bind bismika allahumma daal di bind hada ma qaada muhammadun rasulullah Suhayl ibn Amr Suhayl ne ko dindil muhammadun rasulullahi xamuñu ko bu nu nangu woon ni yow yaay rasulullah du nu taxaw fii di bindanteeg ak yow ak déggoo yonent bi ne aliin far ko aliin waat ni du ko far xalaatu la far muhammadu rasulullahi du ko far yonent bi ni ko won ma ko teg ci sama baaraam ma far ko seydina muhammad niñ ko xamee ummi yu la mun du jàng du liir mënta bind mooy an nabiyu al ummi aliin won teg ci baaraamam mu far ko mu far rasulullahi ja ñu bind hada ma ahada alayhi muhammad ibnu abdullah Suhayl ibn Amr lii la muhammad ibnu abdullah dëppoo ak Suhayl daldi dini muhammadu rasulullahi joojee ñu bindoon ñu ne ko ay ñu yeggalee seeni bunuut sart yi ñu déggoo ñu tàmbali di ko bind bokk na ca ren moom du ngeen dugg Màkka da ngeen di dellu ba déwén Muhammad ni waaw bokk na ca fii ak fukki at dootu ni fi xeex diggante jullit yi ak yéefar yi xeex dootu fi am diirab fukki at Muhammad ni baax na bokk na ca képp koo xam ni bëgg naa farag yéen waa Xurays waa Màkka na farag yéen képp koo xam ni bëgg naa farag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jullit yi na farag ñoom Muhammad ni waaw bokk na ca déggoo ga koo xam ni jóge na Madina ci jullit yi dellu si Màkka da ngeen ko fi bàyyi Muhammad ni waaw képp koo xam ni jóge na Màkka ñëw Madina te du ci ay ndigali ay kilifaam da ngeen nu koy delloosil Muhammad ni waaw saxaaba yi ni déet mukk loolu duñ ko nangu luy loolu sart yi na yam Muhammad ni leen baal Omar ibn Khattab ca xadar ba ca tàngaay wa ñëw na ci yonent bi ni ko xanaa nun nekkuñu ci dëgg mu ne ko axakay xanaa ñoom nekkuñu ci ay neen mu ne ko axakay li ma naqbalu hazi daniya waaw doyadi gii nag lu tax nuy nangu doyadi gii ci sunu diine ji nag Muhammad ni ko man maay rasulullahi man mi la yàlla yónni te yàlla bàyyiwuma de wat na ni dana ma wallu te li may defit defuma ko ci sama coobare moom yàlla moo ma koy digal wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa mu ne ko li may def sunu boroom moo ma ko digal te bàyyiwuma mu dem ci Abubakar wax ko li mu wax Muhammad li ma naqbalu hadihi daniya fii diinina doye di gi nu nangu ci sunu diine ji lu ko waral Abubakar ni ko aljim gharza kii toppal ci gannaawam ma rek melal ci moom ni ak teg wala dégal yu ñu takk ci ay fas mu ci aw fas mu ni ñàpp ci kawam mooy wax ni nu arab la mooy toppal ndigalam rek bu ko mooy lu mu la digal defal lu mu la tere bàyyi Omar dem toog aku tàngooram lu bari ci saxaaba yi loolu yëngal na leen waaye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nangu sàrt yi ndax lu ko sunu boroom xamal te xamalu ko ñu ci des mu digal leen ne leen dem leen
saxaaba yi hadiyu leen taxallul leen te ñëw ñu dem saxaaba yi yépp ñu ci bari boog daal di am diital yëf yi diis ci ñoom ba xamul lu muy def mu dem ca soxna Ummu Salama àndoon naag moom ni ko halakal muslimuun jullit yi alku nañu mu ni ko déedéet lu tax mu ni digal naa leen ñu bañ mu ni ko déedéet sart yi moo tar sart yi ñu sàttoo ak ñoom moo metti ci ñoom waaye ni ngay def taxallulal yow sangul watul defal sa hadiyu te war sa gëléem ni leen maa ngi dem ñépp dinañ la topp sallallahu alayhi wa sallam daal di jëfe ndigal loolu def noonu daal di ne saxaaba yi maa ngi dem ñépp jóg topp ko sallallahu alayhi wa sallam dar soon am njàngan yi foofu mu am solo mooy yëpp wara ak kulli azimin imraa li arab yi di wax kilifa koo gis soxnaa nga woon ca gannaawam ànd ak moom cim xel ni soxna si def ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla def na ci ñoom xéewal gu baax goo xam ne bu jafe-jafe amee rek te nga miin leen mën a jëflante ak ñoom mën a diisoo ak ñoom na nga diisoo ak ñoom li ñu lay njëkk a wax solution lay doon defal suñ boroom a leen ko dimbalee ndax li taskunu ilayha dañuy dalal nit ñoom dañuy dalal kilifa dañuy dalal góor ba ku ci am koo xam ne man na ko mat na ko saaliha la mu'mina taqiya boo dee diisoog moom da ngay am xulul da ngay am solution ci li ngay diisoo ak moom mat nañu diisool loolu beneen njàngat la ci biir sallallahu alayhi wa sallam ànd naa ki saxaabaam dëpp na ma nga jëm Madina saxaaba yi ñu bari ci àndoon am nañu tàmbali wax ci suuf waaw ñun ana umra gi ñu diggoon ñun dugg nañ Makka saxa kii ni ñun de wattu wunu jéemp wunu gisuñu sax Kaaba wax ji tàmbali ju sew ji ci suuf ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ ko doon wàcce ay aaya ci yoon wi la wàcce saar wi ñuy wax suuratul fatxi inna fataxnaa laka fatxan mubiinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxar ba mu dëppee di dellu Madina ci la saar woo wàcc ci guddi gi yonent bi xëy ni saxaaba yi biig de wàcce nañu ci man aaya ci benn riwaaya bi wàcce nañu ci man saar woo xam ni moo ma gënal àdduna ak li ci biiram daal di koy jàng inna fatahnaa laka fathan ba saar wi jeex saar woowu di saar woo xam ni li ñuy wax as sakina muy ak dal ñëw na ci ñetti yoon baat boobu di jàngal jullit yi ñi gëm yàlla ni nañuy ànd ak dal ndax dal gi rekk mooy li nga xam ni moo leen dimbali keroog am na fu ko suñ borom di wax ci biir maa leen fekk maa tax ba ñoom xeexu ñoo yéen man maa tax ba yéen xeexu leen ak ñoom ci gàttal keroog maa leen atte la ma ci jublu mooy wàcc ak dal ci yéen wàcc ak dal ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax jamono ju nekk ak dal di am solution di am ba mu demee ba saar way jeex aaya ba ca mujj mooy nekk ñaar fukkeelu aaya ak juróom-ñeent mooy muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar
ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min allah ba aaya bi jeex. daldi ciy wax ay melokaan yoo xam ne Muhammad am na ko ak i saxaabaam, melokaan yu dëggu yu wóor yu foor ci ñoom, ndax bëgg waxtu woo xame ni ay jafe-jafe am na, waxtu woo xame ni ay tar-tar am na te muy nunu neen ñun kese ñu jëfandikoo suñuy xel te bañ a topp suñu xol, jëfandikoo ak dal te bañ a jëfandikoo safaan ba, onf taral du indi njariñ. waxtu woo xam ni jamono yëngu na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jiite gi mu jiite woon saxaaba yi, jiite jullit yi, jox leen leçon yooyu, won na leen ni leen waxtu wu jamono yëngoo la cay xolool lay solution ba lay indi mooy ak dal, ak dal di jiital am xel ak xam-xam. te ay mag a ngi fi yu yàlla may tànn leen dimbali leen ñu ñoo xam ne fu ñu la joxe xalaat soo ko toppee am ca ndam. keroog suñ boroom subhaanahu wa taala tagg na Muhammad, tagg ay saxaabaam, joxe ci ñoom ay misaal yu bari. bi ci njëkk rek bu ñu teewlu woon aaya bi misaal mi feeñ, ay waxtu wi day xat yaakaar naa ni, waaye bu ñu fi dajewaatee mooy doon insha allah te mu bayaan bi, ndax li ci bëgg a wax lépp ñu mën ko cee wax. muy aaya bi di muhammadun rasulullah. danaa ci jaar pii mu gaaw ba buñ ci dellu siwaatee wax ci la nga xam ni moo taxoon suñ boroom subhaanahu wa taala di ci joxe misaal. waaye balay boobu ma yëgle leen ni leen aaya la boo xam ni ku ko mën a mokkal nga mokkal ko. li ci nekk ci ay secret yi sunu boroom ak i mbóotam moom mi ko wàcce rekk a ko xam, waaye bu ko kenn tay na ko ñëpp mokkal. yomb na, wàcce nañ ko wàcce ci téléphone yi di ko déglu saa su ne, walla nga def ko li ñuy wax transcription di ko déglu baat par baat di ko bind ba soo noppee man koo tiim jàngal ko sa bopp mokkal ko. benn aaya la ci alxuraan walla ñaar ngoo xam ne mboolem arafi abajade yi mi ngi ci la suñ boroom tënk arafi abajade yépp. kiy làkk arab lu mu neex neex, kiy taalif lu mu mën a taalif, alxuraan ji yépp araf yi ko composé tagg ko mi ngi ci biir aaya boobu. bokk na ci li ñuy baasiinal xale yi bu ñuy soog a tàmbali ci daara ja, di leen ko teel a jàngal ba ñu xam ko, ndax secret yi ci nekk ca daara ja ca gone ya ñuy jàng alxuraan dëgg. miim aadam dellu, miim deel, raa siin waaw lamara liif laam-laam ha saxiir ba mu jeex. ci ñu koy arabal miim xaa miim daal raa siin waaw laam alif laam laam ha ba mu jeex. ndax lan? sunu borom da cee tënk arafi arab yépp, arafi alxuraan yépp, ba leneen lu nit def ci alxuraan walla lu nit xam-xam bu nit mën a am te jëfandikoo araf yooyu génnoo aaya bi muhammadun rasulullah. aaya bi rekk ci la lépp nekk. daara yi jàngale alxuraan dëgg daara joo dem boo fa fekkee gone fëgg ko ne ko muhammadun rasulullah
mu ne la walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum taraahum rukaan sujjadan yabtaxuuna fa talil la ko ba mu jeex gone gu ndaw egg na ci sax buñ la ko baasinalee ba pare boo amee jot xale bi am jot boo toogee kaamil bi araf wu ne nga ubbi ko teg ci sa baaraam mu tuddal la ko dana la mën a taril wala wàcceel kaamil bi araf par araf mu mel ni suñu borom subhanahu wa taala dañuy jàngal ci foofu ni ñu gis nga diine ji cosaanam ba ca matam fa mu tàmbalee ba fa mu yem lépp mi ngi ci Muhammad mii may jàngale ci aaya bi ak i saxaabaam ñoom rekk la woon ni ma tënke lanku arab bi yëpp ci biir arafi aaya bi ñaar fukki araf yi ak juróom-ñett boo seetloo aaya bi mi ngi ci bu ko kenn tàyyi ku ko mokkalul woon nanga ko mokkal aw cax la boo ko mokkalee suñu borom moo la koy tekkil ab ëmb la bu suñu borom ëmb mokkal ko nga seet ba ren di déwél saafin kaafi wala saafiya kaafiya aaya bi day faj day fekk jële naan la ci nekk lépp waaye muhammadun rasulullah nga jàng ko rek te jubli ci jàng alquran yonent bi nee na araf wu ne fukk la araf woo tudd fukk la ci ab yool fukk yoo xam ni suñu boroom a koy xayma ñaata ngay am boo jàngee aaya bi yépp loolu mooy li ci kaw liñ la mën a daal di leeral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko waaye li ci biir suñu boroom subhanahu wa taala rek moo ko xam muhammad rasulullahi ndawal yàlla la loolu leer na muhammadun rasulullah walladina maahu ñi nga xam ne àndoon nañ ak moom ashiddaau ala alkuffar ñu tar lañu ci yéefar yi waaye ruhamaau baynahum ñu am yërmande lañ ci seen biir taraahum foo leen fi gis wala taraahum da nga leen di gis saa su nekk rukkaan ñuy rukkoo sujjadan ñuy sujjóot lu bari raaki' mooy ko rukkoo saajid mooy ko sujjóot waaye rukkaan sujjadan mooy ku koy def lu bari suñ borom loolu la leen tagge yabtaxuuna dañuy yaakaar fadlan min allahi ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala wala yërmandeem wa ridwanan ak ngërëmam siimaahum seen màndarga yi fii wujuhihim seen xar kanam yi nga koy gis min athari sujud yi ci jeexitalu sujud yooyee ñu doon sujud yooyu ñu doon sujud moo tax boroom xam-xam yi taxaw nañ ci wax nañ ci lu bari nee na ñu koy sujudul suñu borom subhanahu wa taala ku la gis xàmmee la xam ne kii ab jaamukatu yàlla la am na ñu ne ku fanaanee julli bu bët setee nga yendooy leer suñ borom du la bàyyi taraahum siimaahum seen màndarga yi fii wujuuhim seen xar kanam yi la waaye bul ba bi ci borom xam-xam yi taxaw lu bari mooy ëllëg yowmal xiyaam bu ñu la gisee sa kanam gi day leer nañ ndax sujjóot yooyee nga doon sujjóot ci àdduna daalika yii ma la wax mathaluhum fi tawraat mooy seen misaal mi yàlla joxe woon ca téere ba mu wàcce woon ci yonent yàlla Muusa alayhi salaam muy tawraat mu ne waxoon na ko fa ni leen am na xeet wuy ñëw seen gannaaw Muhammad ay doon seen njiit nii la ñuy mel de wa masaluhum fil injil nag téere ba ca injil muy ba yàlla wàcc woon ci yàlla Isa misaal ma fa yàlla joxe woon nee na ka zar'in xeet la woo xam ne dañuy mel ni gàncax buy tàmbali day néew doole lool waaye di màgg ba jariñ ka zar'in ni ki gàncax boo xam ni axraja génne na shatahu ay caram ay pàqam ya muy àndal ca suuf dugub boo ko sax joo ko jiyee wolli ba mu baax day toj fu ne ab càpp génne fa mu mel nii ba génne ay jitax yu bari shatahu fa azarahu sat yooyee ñooy dëgëral cosaan la dimbali ko
fastaxlasa ñu dijjal ko fastawa ala suuqi mu dem ba ca kaw dooni gi tax yemoo maase gi tax yoo xam ne yoo jibu zorraa day yëm baykat yëpp experts yi ñu gën a xarala ci mbay bu ñu gisee gàncax googu da leen di yéem gàncax bi nu mu mel nii lu ko war a mel nii da leen di yéem suñ borom nee na ñoom lay yéem waaye moom mi ko def yéemu leen ndax lan li yaxiisa bihimul kuffaar da koo def ngir yéefar yi seen xol yi mu leen ci xëllantoo merloo ci yéefar yi nga xam ni bëgguñoo gis jullit yi ñu ànd bëgguñu leen gis ñu déggoo bëgguñu leen gis ñu màgg ba yàlla ne maa def ñoom déggoo googu ñu déggoo ci seen biir ànd di dëgërante ndax seen xol yi di dagg waada dig na allahu yàlla alladina amanu ñi nga xam ne gëm nañu muy borom misaal mu njëkk mi wa amilu saalihaat yi ñu jëf ju rafet minhum ñoom ñëpp minhum du ñenn ci ñoom ñëpp min jins li bayaan wala li bayaanil jins magfiratan la leen di njéggal nee na ñoom ñëpp dana leen jéggal wa ajran aziman ak pay gu bari lool pay gu bari la leen dig ci seen taxawaay boobee boo ko jàngatee dëgg ñaari misaal yi xat na lool waxtu wi xat na lool waaye njàng la mu yaatu mu ci boroom xam-xam yi wax waaye dafa mel ni da ngay ne nag ñaari misaal la ñaari melokaan rek la bu ci njëkk bi ca tawraat la nekk ñaari bi ci linjiil la nekk ñu ni ñaari melokaan yépp ci ñoom saxaaba yi la ko yàlla misaal ni leen ñoom Muhammad ak i saxaabaam ñooy mel nii bu ñu dikkee seet loolu misaal mu njëkk mi ba mu fi del siwaate insha allah eggale ko nee na waxtu wi yegsi na yàlla na yàlla defal tawfiix ak taysiir jërë ngeen jëf allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim